asalaamaaleykum wa rahmatullahi wa barakatuhu mbokki jullit yi mbokki Sénégal mbokki ànd sàmm jikko yi man la seen mbokk Ababacar Mboup maa ngi leen di nuyu maa ngi leen di ziyaara xew-xew yi nga xew ni nag am na biig ci guddi am na diggante Dakar am na itam yeneeni barab ñu wax ni am na Ziguinchor wax ni am na Mbuur wax ni am na Kaolack ak ñàkkul xëj na yeneen barab ci biir réew mi ay xew-xew la yoo xam ni ñëpp waroon nañoo gis ni ci lañu jëm. Covid-19 am naam amul day rey du rey ñun de xawma feneen Sénégal waaye fii ñun gis nañ fi ni ba mu tàmbaleeg léegi ñu jëm ci ñetti weer yu mat sëkk premier cas biñ ko amee muy le 2 mars ba le 2 avril 2 juin mai wala ba ci ba 2 juin muy 3 mois yu mat sëkk gis nañ ni nee nañu une quarantaine de personnes ñoo fi faatu ci 90 jours loolu ça ne fait même pas un décès par 2 jours te it dañoo wax ni loolu la waaye sax demewul noonu ndax bari na ci ñun déclaré ni ci lañ faatu seeni mbokk contesté ko indi ci ay firnde yu leer naññ te itam loolu am xel mën na ko jàpp waaye ala kulli xaal bu fekkonte ni bis bu nekk dana rey 10 personnes sax tey ji ñu war a toll ci 900 morts sax ba tey wërta tax ñu tëj nit ñi yóbbu leen ci crise boo xam ne doonatul crise sanitaire waaye dafay doon crise sociale crise économique ak it crise humanitaire ndax nit moom Covid dana rey ak du rey waaye xiif moom day rey te nag bu ñu fàtte mukk ni bu ñu sukkandikoo sax ci document bi nga xam ni moom la gouvernement bu Sénégal def pour wane ni 1 million de ménages lay ciblé à raison de 10 personnes par ménage loolu on a 10 millions de personnes kon 10 millions de personnes ça fait presque 2 tiers u Sénégalais yi sur 15 millions ça fait 2 tiers u Sénégalais yi kon loolu mooy li ëpp ci Sénégalais yi dañoo ñàkk dañoo néew doole dañoo ndóol waykat ba nag dafa am lu am solo lu mu waxoon xale yi ku leen juróon yërëm leen xale yi ku leen juróon yërëm leen xale yi ku leen yërëmul da nga leen a jurul xale yi ku leen yërëmul da nga leen a jurul waaye dëgg-dëgg citoyen sénégalais yi képp koo xam ne si xëñ na yërëmoo leen parce que da ngaa nekkul ci posture kilifa goo xam ne si mat nga kilifa war leen a yërëm moo tax gouvernement bi dañoo war a delsi waat ci doxal yërmande ak seen digganteeg askan wi seen mesures yi ñu jël ay mesures la yoo xam ne si c'est discutable ay mesures la yoo xam ne si véritablement kenn mënu koo comprendre sax d'ailleurs dafa mel ni ñu bari dañuy wax sax ni pilotage à vue la man jàppuma ni loolu li ñuy def ñoom ñoo ko tey bëgg a xorñoñal nit ñi lañ bëgg a def bëgg a toroxal nit ñi lañ bëgg a def waaye tamit yemuñu ca dañoo bëgg nit ñi boole tiitaange gi ak toroxtaange gi ak xiif bi loola dafa doon ab mélange ab njaxas moo xam ni faaw mu am lu mu jur te loola muy jur nag dafa mel ni mooy l'objectif visé kon gouvernement bi nañ dellu si waat ginnaaw ci yii ñu nekke teguñu ko ci yoon teguñu ko ci dëgg Covid-19 bii lu nu ci mënoon a wax naan ay millions ngi nit alhamdulilahi rabbil alamin fii moom millions ngi nit deewu fi Sénégal moom millions ngi nit moom deewu fi xaw ma feneen waaye fii moom millions ngi nit deewu fi kon nag lu mel noonu lan moo tax jël risque tëj économie réew mi ba nit ñi fi mu ne ñu bari lañ mënoon a am lu bokkut ak 1 million de ménages yooyu nga xam ne yu vulnérable la sax mais tey jii y a de nouveaux pauvres dans ce pays ay nit ñoo xam ni ñoo ngi doon am seen sutura yàlla sangoon na leen sutura ñoo ngi góorgóorlu ñoo ngi ñafe tey ñu ci bari ñoo ngi xëy toog seenu njaboot di leen xool fi mu ne amuñu dërëm bu ñu leen jox ngeen yaakaar ne loolu mën naa wéy te nit ki ko def mu teg ko ci coobareel boppam ak di servir un gouvernement mondial wala un nouvel ordre mondial boo xam ni ay waxi dof la waxi saytaane la waxi njabootuk saytaane la ci réew moo xam ni si nit ñi ay jullit lañu dañoo gëm yàlla nee na ñooy mais loolu ça ne peut pas plus prospérer
ñi wax ñuy ay engagé wu ci ay vaccin ak ay vaccination yoo xam ne si véritablement gis nañ ni kii tourné autour de cette plateforme là muy vaccin yi muy puçage nanopuçage bi mais nit la koo xam ne c'est un eugéniste muy Bill Gates daanaka mën ngaa wax ni mooy borom OMS actuellement moo ëpp la mu fay joxe fi mu nekk nii ndax États-Unis génn na à travers sa fondation Bill et Melinda Gates. bu noppee Angleterre moo ca topp ñetteel ba Gavi la mooy Global Alliance Vaccine and Immunization for Vaccine and Immunization Gavi moom moo fa ëppaat doole aussi moom Bill Gates moom. nga xam ne kon puçage bi ak vaccination yi ñuy wax te leer nañ ñëpp ni vaccin yi moom tàmbali nañ ko fi mu nekk nii seen essai yooyu ñuy wax tàmbali nañ ko Sénégal gi ba noppi kenn waxu fi kon Sénégal ñun amatuñ kon protégé askan wi fi mu nekk nii yàlla rek fi sa mais amatuñ koñ protégé fi mu nekk nii ndax ca njàppam njaam dan daan ñëw jël nit ki jàpp la yóbbu la def la lu la neex te kenn du la protégé mais delluwaat nañ ci jamono ju mel noonu kon lu mel noonu bu fekkee état bi daf koy doxal nit ñi am ay information yu leer am na loo xam ne nit ñi dee rek la duñu ko seetaan kon nag yéen gouvernement bu Sénégal en l'occurrence ki jiite réew mi yow yaa am responsabilité sàmm réew mi ak dal gi ak askan wi parce que yow de war na laa wóor ni charge biñ la teg doo ko matale mukk ndaredu yërmande ji nga am ci sa doom am nga ko ci askanu Sénégal yëpp 15 millions yëpp nag laa wax ku la mag ak ku la magul ñëpp nga yërëm leen ni nga yërëme sa doom nga xam ni benn bu amoon nga war ko séddale da ngay xañ sa doom xañ sa bopp jox ko sénégalais yi ci lii rek ci ngay mate li nga doom yow président Macky Sall waaye est-ce que noonu la demee gis nañ bërki démb dégg nañ sa doom bi mu feebaree rek dafa am hôpital principal lu bari dañ leen a génne fi mu nekk nii ngir sa jëmmi doom dong loolu bu fekkente ne xew na wallahi def yi nga yàlla def nga lu garaaw a garaaw a garaaw te doo jóge mukk ci kaw suuf te yàlla wanu la ko loolu maanaam bu fekkente ni teg nga sa doom foo xam ne tegoo fa sénégalais yi c'est parce que yow responsabilité bi ñu la jox xamoo ko sax bu fekkee yéene nga sa soxna loo yéenewul jigéen ñi nekk ci Sénégal c'est parce que responsabilité bi ñu la jox xamoo ko bu fekkente ni yéene nga say goro wala sa rakk wala ñoom say mbokk wala say jegeñaale wala boog sa waa parti ñi la gën a jege yéene nga leen loo xam ne si yéene woo ko sénégalais yi yaa ngi jëflante ak ñoom loo xam ne jëflante woo ko sénégalais c'est parce que xamoo sax li xew xamoo sax li nga yanu lan la te yàlla ngi lay gis nag yàlla mi ngi lay gis nguur moom yàllaa ko joxe ñun ñëpp xam nañ ko xam nañ it ni ñu organiser yëf yi fi mu nekk nii ba def boobu yàlla fi mu koy jaare it nit ñi xam nañ ko nit ñi gëmmuñu nelawuñu xam nañ li xew waaye yàlla moo muy joxe nguur nañu fàttaliku ni moo ko joxoon Firawna nañu fàttaliku ni moo ko joxoon Bush moo ko joxoon keneen ak keneen ak keneen ak keneen kon li ñuy séentu ci koo xam ni dañ laa jiital ci askan mooy nga yërëm leen mooy nga ñeewante leen mooy nga dimbali leen kem sa kattan mooy nga taxawu leen te ñeewante gi amul ndimbal li amul ñetti weer léegi mu mat ko le 23 mars ba nga defee déclaration ni nit ñi nañu toog damay def état d'urgence damay jàppale nit ñi boobaak léegi ana jàppale nga leen di jàppale kenn ku nekk 66000 francs nga koy jàppale 66000 francs yi kan moo ci jotagul jënde ko ceeb dëwlin suukar ak ay pat ak saabu léegi nit ñi loolu nan lañ koy def ceeb ak dëwlin kese nit ñi mënuñu ko lekk te it dañ cee jotagul boobu ak léegi ak 3 mois ku toog fi mu nekk nii demoo dikkoo fan nga koy jëlee est-ce que président da ngaa fàtte ni réew mii ñi fi mën a garanti fi mu nekk nii seenu dund ci weer bariwul wala boog da ngaa fàtte ni sénégalais yi li ëpp ci ñoom dañuy xëy di góorgóorlu dem di wuti lu ñu lekk ak lu ñu naan te bari na ci sénégalais yi tey jii seen hygiène de vie demee na noo xam si fi mu ne dañoo wopp dañoo feebar waaye lu leen taxawu sax ak ñu faju fi mu nekk nii mënatuñ sax a dem jëli seen i rendez-vous wala boog yow da nga dul sam xel da dul dem ci sénégalais yooyu te na nga xam ni kenn ku ci loru responsabilité ba fi mu ne ci sa ndodd la gàddu da nga ko layoo ak sa borom dama yaakaar ni yow xamoo li xew wala am na beneen agenda booy servir wala boog nit ñi waxuñu la dëgg tey da ngaa yor nguur lañu wax yaa ngi yor la puissance publique mais njëkkoo ko yor Senghor yoroon na ko anamu mi ngi ci suuf lan la fa nekkee moo ko digganteeg boromam ñun xamuñu ko Abdou Diouf yoroon na ko ñàkk na ko tey
Abdoulaye Wade yoroon na ko ñàkk na ko tey na la wóor ni da nga koy ñàkk léegi yàggul. kon président yërëmal sa askan wi yërëmal nit ñi ñoo ngi sonn nit ñi ñoo ngi ci daanaka ak toroxtaange ndax as gor soo xam ni ba mu juddoo ba tey mësta ñaan bari na ci tey sénégalais yoo xam si ñoo ngi tàmbali di yalwaan ak a ñaan te kenn tegu leen ko kudul yow yàlla tegu leen ko yow yaa leen ko teg yow Macky Sall. kon président Macky Sall président Sénégal gi moomoo ko say moroomi gor wax nga ko man dégg naa ko saw làmmiñ nga wax ko bu dee xam-xam ñu la ëpp xam-xam fuufa nekk ci réew mi bu dee ay jikko ñoo xam ni waxtu wu ci nekk ñemewoo sax si gi xool leen ñoo nekk ci réew mi kon bu la yàlla teralee te yow sa bëgg gépp doonoon directeur général bu Petrosen yàlla defal la lu kawe sa njort man yaakaar naa ne war ngaa sant yàlla ci moom mi la defal loolu yëkkati la teraanga ji jox la lii jiital la ci réew mi waaye xamal ni nag am nattu la kon boo jógee Petrosen yilif ministère ba ko yilif ñu dolli la ca yeneen nga mujj yéegaat ñu def la ministre d'État nga mujj yéegaat doon premier ministre mujj yéeg dem doon président assemblée doon la deuxième personnalité du pays wax dëgg yàlla teral na la teraanga ju ne tey jii nag faf nga jiite réew mi kon ni ñu jiitee am réew président mooy askan wi da nga leen di déglu la ñu bëgg lépp nga nekk ca lu ñu soxla nga dem wuti ko soo ko amee it doo ko def séddale bukki bii njuur bii ki baayam dee bii njëkkantele te njëkk naa ci te loolu lañ gis fi mu nekk nii ci réew mi loolu mooy li ñu gis ci réew mi fi mu nekk nii réew mi dafa mel ni dafa am mafia bu fi nekk boo xam ni di def seen yi njombe ba noppi ni bu ko kenn tudd bu ko kenn wax président nit ñi conscient nañ ci ni kenn du dee ñaari yoon te am na foo xam ni ci toroxtaange ak fitna boo fa yóbboo askan wi na la wóor ni askan wi sa kaw lañ jëm ci la ñuy fippu te loolu kenn ñaanu ko ñun bu ñu sañoon da ngay am ndam ñun suñu sañoon da ngay am ndam ndax bul fàtte ni ci 2000 injustice yow subir nga ko jaar nga ci injustice ñu jaay la doole man jàppoon naa ni yow yaay doon président bi gën a exemplaire ci Sénégal adduna sax jàppoon naa ko ndax lan ndax subir gi nga subir injustice ma jàppoon ni doo fekke mukk fu ñu defee injustice mais tey injustice bi tey yow yaay ki ko jiite yow ñi ngay protéger ñëpp sa doom la sa soxna la say goro la ñooñu nga jël alal ji ñu paacoo ko séddale ko alali réew mi séddoo ko ba noppi ñi ngay protéger mooy ñi nga xam ne si ñoo naan la wii les benn wii mooy ñi bokk sa parti APR lay doon wala ñu nekk ci mouvance présidentielle bi mais président bu doon ñooñu rek da doo falu bari na tey ay nit ñoo xam ne tey ñi ngi taxaw ci xefi sénégalais yi maanaam ba ngay falu sax nekkuñu ci réew mi kon ay nit a engagé wu woon ngir xeex injustice ngir xeex ak boddi konte ngir xeex ak ndëngte ngir xeex ak njubadi tey jii njubadi googu dafa gën a yokk ci biir réew mi te apparemment dafa mel ni nit ñi waxuñu la ko waxuñu la dëgg loolu nag jot na nga xam ko ci ni yaay ki gën a war a bëgg jàmm ci biir réew mi yaay ki war a gën a bëgg ak dal ci biir réew mi ndax lan ñeewante goo war a ñeewante réew mi ñeewante goo war a ñeewante askan wi waaye tamit tontu goo xam ni yaa ngi ko war a tontu attente yi nga xam ni sénégalais yi amoon nañ ko ci yow ba defoon ay combat yu rëy ba ay bakkan rot ci dafa mel ni kon ña seeni bakkan rotoon nen na président yaa ngi sonal réew mi sonal nga askan wi te li may dégg Kaolack bu fekkente ni dëgg la na la xam ni booba bakkan bu fekkente ni xale ba faatu na na la wóor ni yaay ki ko rey na la wóor ni loolu yaay ki ko rey damay lay nettali benn xissa te lii nga déglu ko non pas ak sa xel kese sam xol waaye na nga ko déglu am xel man damay wax toujours te ku yàgg dégg sama kàddu dégg na ko ni man de xawma ku gën a maandu Seydina Omar xawma ko ku gën a maandu Seydina Omar man xawma ko Seydina Omar bi mu faatoo doomam ji ni wax Abdullahi ibnu Omar daf koo gis ci gént laaj ko sama baay ana noo def ak sa borom yëf yi masuliye la responsabilité bu rëy la waaye yéen xamu leen ko ndax yaruñu leen ci diine jàngu leen ko yar ci diine nag
ñi ñu yor ci diine chrétienté loolu lépp laay wax ñi ñu yor ci diine toujours dafa am lu ñuy sóor dafa am loo xam si danaan lii ndax ñeme naa ko ak ñemewuma ko lii sañ naa ko ndax ak sañuma ko daf ko laaj ni ko sama borom noo def yow sama baay noo def ak sa borom bi nga dajeeg moom mu ne ko ba ma dajeeg moom ba léegi maa ngi ci règlement de compte maa ngi ci xisaab mu ne ko ndax lan mu ni ko jamono yi ma la nekkee àdduna te jiite leen yor seen kaddu dafa am benn pont boo xam ne dafa xawoon a màggat ràpp ñàkk defar ga ma ko ñàkk defar tax benn sàmm jaar ca ànd akub juram jur ga am ca benn boo xam ne daa gaañu benn jur googu nga xam ne dafa gaañu ca biir la ma doon sàmm muy troupeau boobu benn boobu moom la ma yàlla di xisaab te xisaab na ma ko 12 ans fukki at ak ñaar waa léegi man ma laajte sénégalais yi buñ dajee ñun ñëpp ñu jël suñu kàddu jox la jël suñu alal jox la fexe ba lépp loo xam da nga ko yittewoo mooy doo xëy mukk yow fi mu ne sa xel dem ci fan laay jëlee lu ma lekk ak lu ma naan ak dépense say jege ñaale sax duñ ko xalaat te sénégalais yi ñoo la teggil lool kon nga war a delloo bor bi sëñ Abdoulaye daa waxoon Senghor ni ko sénégalais yi day gërëm nañ la waaye yaa leen war a gërëm buñ la gërëmee benn yoon wala leen gërëm yow buñ la gërëmee benn yoon war nga leen a gërëm ñett ba fukki yoon waaye yow war ngaa gërëm sénégalais yi te delloo leen jukkal tey li ëpp ci sénégalais yi li ñu nekkee ñoom fexe nañ ba teggil la ko yow amoo jafe-jafe yooyu boo woppee da nga faju sa jaboot bu woppee danañ faju say jegeñaale bu ñu woppee danañ faju te sénégalais yi fi mu nekk nii amuñu ko sénégalais yi bari na ci ñoo xam si danañ xëy journée bi la mu duñu lekk yow amoo problème mu lekk ak naan yàgg sa njaboot te pourtant sénégalais yi ci seenu tur lañ la ko teggil jël seen alal ay fistin ak i dërëm lañ dajale di la ko jox mu fekkoon keneen lañ ko jox sax naan la ko dañ lay dimbali ma ab sarax waaye yow nag buñ la koy jox dañ koy rafetal ndax yow da nga koo matale rafetal ko sa ci joxin wa ak nañ ko tuddee it dañ koy rafetal bu dee keneen la ñu ni ko dañ lay dimbali mbaa dañ lay sarax te du sa alal du alali keneen alali sénégalais yépp la ñëpp maase ci yam ki am ak ki ñàkk nag ba ci soxna si jaay gerte caaf fi mu nekk nii ab dërëmam dana ci dem wala fistinam ku ci nay participer ñëpp a joxe kon bu fekkente ni tey sénégalais bi feebar na dem faju jiwul bu loroo na nga xam ni yow yaay kii responsable président loolu yóbbaale ko te xamal ni da nga ko yóbbaale ci bàmmeel su fekkee dafa am sénégalais bu xëy xiif lekkul na nga xam ni yaay responsable président loolu da nga ko layoo ak sa borom na nga xam ni bu ab sénégalais jóge Ndakaaru di dem Fatick accidenté ci yoon wi moo xam dafa xosee ko moo xam da caa gaañu moo xam daa damm na nga xam ni yaay responsable bi président te da nga ko layoo ak sa borom na nga xam ni sénégalais bi tey bu fekkente ni góorgóorlu na dem di bayi te amul aw jiwu wala bu jiwee ba noppi akub coonaam amul fu mu ko jaayee wala jaay nañ ko ci li tuuti jox koy bon te jëlul alalam na nga xam ni loolu yaay responsable te da nga ko layoo ak sa borom ëllëg président na nga xam ni bu nit jaayee nit doole di ko wan ne ko man ci parti bi laa bokk wala ci mouvance présidentielle wala xam naa président itam ba jaay ko doole ñu téye ko wala ñu tëj ko na la wóor ni loolu yaa koy layoo ak sa borom ëllëg yow président kon président yow li nga yanu dafa diis kon ñun lii ñuy wax mooy dañ laa bëgg a dimbali ci yan bi woyof te bis boo dajeeg sa borom nga am ndimbal ñun loolu lañ la bëggal ñun bokkuñu ci ñi nga xam ne dañ la na la noo def noonu la ak noo ko defee noonu la demeewul noonu Macky Sall delloo sil sam xel moomoo Sénégal jëndoo ko say waajurit xarewuñ ko ba jàpp nit ñi moom leen say moroomi gor ñoo daje jox la réew mi am yaakaar ci yow nga nekk ci di leen toroxal ak di leen dafa am lu am solo lu Cheikh Abdou Lahad Mbacké waxoon ni ko man de awma daraja yi di wax yàlla mu yërëm mbindeef yi yaa malikal mulki yaa man jalla an qawadin irham jamihal wara ya hadiya narda waaye su ma amul daraja yi di wax ak yàlla mu yërëm mbindeef yi dana am fulla ju doy ni képp ku yërëm mbindeef yi ak di leen ñeewante ak di leen jàppale may wax ak yow ak di jëflante ak yow ku ko deful ma bañ a séq ak yow dara waaye président ñun buñ sañoon nga am ndam ñun buñ sañoon da nga am ndam te it am ndam loolu mën naa nekk te il n'est jamais trop tard de bien faire man yaakaar naa ni mën ngaa wëlbatiku fi mu nekk nii jëflanteeg sénégalais yi ba ñu bëgg la jëflanteeg sénégalais yi ci yërmande ak ñeewante ak cofeel ba sénégalais yi xam ni féete nga leen fa nga leen war a féete
te duñ ma wax mukk ni ma xamoo li xew ci réew mi déedéet yow yaay la personne la mieux informée dans ce pays là à travers fi mu ne say services de renseignement kon sénégalais yi li ñuy dund xam nga ko waaye ni ngay lijjantee ba sa doom balaa xiif dana lekk balaa mar dana naan waxtu wu ci nekk sax sécurité am na ñu ko jël sénégalais yi gàddul leen ko fi mu ne nu ko raw nga war a taxawoo sénégalais yi ndax foofu la yàlla teg fi mu nekk nii waaye ku yàlla jiital ci ñëpp mu war a tëddee nday seex ba noppi ngay parparloo ak di jiital say doom ci mbëggeel ak cofeel ak jàppale leen ak say goro ak say rakk ak say jegeñaale ak sa waa parti c'est parce que mérité woo liñ la jox mérité woo ko sama wax ji nag ak laay biir dong la réew mi dañ ko maase bokk en tant que citoyen ñun ñëpp a ci am ay xalaat en tant que ay jullit nag suñu responsabilité la ñuy jël ndax l'islam bi kenn moomu ko diine l'islam ji ñu bokk nekk moom kenn ko moomul looloo waral buñ ci gisee loo xam ni si jàpp nañ ni du noonu dañ naan du noonu te lii wa tax ñu jàpp ni du noonu waaye bu ñu sañoon day yàlla xam na ni da nga am ndam bu ñu sañoon da nga am ndam lu rëy rëy lu kawe lool waaye jaaroo ci tànki ku am ndam nii ngay fawe réew mi nii ngay fawe askan wi ci boppam moo war a dakk delsiwaatal indi sam xel te delsiwaat ginnaaw te xam ni yàllaa ngi lay gis de yàllaa ngi lay gis te cant gi ma la doon wax ni ameel nga ko yàlla cant googu war nga ko delloo ci yërëm nit ñi mu la booleel ak mbindeef yi jël alal réew mi séddale kenn ñaar ñett pour lan tey li ëpp ci askan wi fi mu nekk nii ñoo ngi ci ay coono li ëpp ci askan wi ñoo ngi ci guuta ñoo ngi ci ay xat-xat te kenn tegu leen ko ku dul yow bu ma kenn wax ni yàlla leen ko teg yow yaa leen ko teg yow président Macky Sall ci ay décisions yoo xam ni si c'est contestable ay décisions yoo xam ni ça ne se comprend même pas ñu bari dañuy wax ni pilotage à vue la waaye man waxuma ko ak tayeef la kon delsil police bi nag ak gendarmerie aussi jël leen seeni responsabilité ba mat sëkk na ngeen xam ni askan wi seeni ndey ak seeni bàyyi seeni rakk ak seeni mag doo nga fi nekk kon xam leen bu baax li ngeen di jëflante te li ma wax it valable na ci yéen aussi ni lu ngeen ci waay def na xam ni yàlla mi ngi koy gis te askan wi it duñ ko seetaan ndax nit dee moom benn yoon lees koy defee dee su ko def ñaar yoon kon réew mi kenn ku ci nekk am na responsabilité muy man muy keneen ci ñu taxaw ba réew mi am jàmm réew mi am ak dal waaye réew mi am naataange réew mi am xéwal te loolu mën naa nekk lu mën a nekk la yàlla defal nañu xéewal yi defal nañu potentialité yi xam-xam bi mi ngi fi te ñu ñëpp ay mbokk lañu kon nañu jàppalante te dawal yërmande waaye teg ko ci ak dëgg te fas yéene kenn ku ci nekk joxe ca li nga ëppale ngir réew mi ñu yëkkati ko suqali askan wi te bàyyi ay nouvel ordre mondial ak wax yi njabootuk saytaane googu nga xam ne ñun suñu yoon nekku ci ndax ñun yàlla mooy suñu kilifa te it yàllaay doon suñu kilifa ba faw te it loolu duñu ci deñ ci la ñuy sax ci la ñuy nekk wasalaamualeykum wa rahmatullah wa barakatu